bi ñu ngi lay nuyu. ñu lay fay. baal ñu fàttali tur beeg sant bi. Mamadou Moussa Diallo. Mamadou gannaaw bañ la jàllee ki nga xam ne nag mooy Mamadou ndax mën nga ñëwalaat yow Mamadou lan ngeen bokk ak naka nga yëgee li nga xam ne nag mooy génn ak àdduna Mamadou. Mamadou sama xarit la. sama xarit la. sama lépp la. parce que ñoo bokk fii quoi. du jugee sama kër. du ma jugee si këram. fii laay ba yenn heure yi. fii laay yendu si moom surtout buñ liggéeyu. maa moom fii la ñuy nekk. il faut qu'après rek laa waxamee nit ku baax la nit ku tabe la nit ku am jàmm la te foo ko seen bëñam yi ngay njëkk a seen baax na trop ba fa baax yam bañ ma koy tàggee sam benn rakk yu mooma woo Dawda ma dem Mamadou dafa daanu automatiquement ma woote si numéro ma jot sapeur moo décroché pour moi sax moom moo décroché ma ne ko booy nako mu ne ñu ne ma sapeur la affaire bi ñu ma nee sapeur ma ne la waa nako Mamadou muy si jaamu ñu ne muy si jaamu ma ne lu ko dal mu ne dafa daanu mais muy urgent ma ne ko baax boobu maa ngi liggéey buusa laay def kon jàpp naa ni sama xel demul noonu nii lay demee quoi soog bu garaaw la ma dem jàpp ci julli ba pare julli 2 heures ñëw jël li ma jaay verse ko sama patron jël cag-cag dem CDO ma fekk fa ñaari xaritam ñu mu bokkal liggéey léegi ñooñu tamit di tànte ma ne leen loolu lu ñu leen wax ñu ne instant bi leen laaj patience ma laaj Dawda ne instant bi kenn demul foofu dañ leen laaj pour ñu patienté wu xaar buñ toogee noonu ma ne ñi mu doon liggéey kenn ñëwul ñu ne noonu kenn ñëwul beneen copain bi woote téléphone mu jot beneen booy kooku ne ko ñaar ñi dañoo dee si saa si Mamadou nag moom moo doon xoole mais si ambulance bi moom la deewee metti ñu lool. ñu ngi leen di masawu bu baax a baax tey jii nga nekk ki nga xam ne nag mooy meilleur ami Mamadou tey mu ñàkk bakkanam ci yenn condition yoo xam ne jéggi na dayoo tey bi nga yëgee condition yi nga xam ne ci la ñàkk bakkanam. metti na trop metti na bu ko metti yëpp condition yi yéenewu ma ko woon soog bu mel nii même fekkoon day wuy di suñu borom sax fekk du lii nii parce que lii daf ñoo bett dem moom daf ñoo bett daf maa bett trop bett nañu ba fu bett yam mais négligence bi nga xam ne tamit dafa am ay chantier yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk en construction tey jii nga jàpp ne négligence boobu noonu ci ñoom maçon yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey wala promoteur yi nga xam ne nag ñoom ñooy jël chantier yi. bon ñii di jël chantier yi bu ñu saytoo seen chantier bu ñu ko xoolee ba pare war nañ xam ni chantier bi nan lañ ko war a liggéeyee ba ñu jël seen matuwaay jël seen sécurité bopp ba ñu xam nii di ñëw fii nii Mamadou peinture lay def fomp vitre du liggéeyam daw défense kese moo ko fa yóbbu du dara parce que bu amoon buñ ko woowee liggéey boobu fekkoon ne amoon na kër bu mu war a peinture kër ga peinture ba lay def mais daa xam nu mu situation kër gi nu mu demee moo tax muy jël genre risque yi nii mais lii ne jixaat la jixaat kese la bon borom chantier yi ni ñu jëlee chantier yi chantier bu amul sécurité pour man jarul nga si yóbbu doomu aadama 3 personnes di yëg si benn kii loolu risque la léegi tey booy yëpp a dem nañ te benn affaire am na choc bi am na jour choc bi borom chantier bi borom kër gi am na famille mais naka la ñuy toogee CTO pendant 48 heures ñu daal di gis benn certaine de seen famille di ñëw bëgg a jaale si mais sur le coup accidentellement gisuñu kenn ñun nag paa bi ak suñu rakk yi ñu ñoo doon daw ñun famille bi kese ñoo doon daw gisuñu kenn toog ba 48 heures ñu daal di gis benn certaine de famille bi ci biir di ñëw. bon je ne sais pas borom kër gi la wala kii la ñun daal bu ñu ñëwoon foofu di naan dañuy jàll si di baalu si ak yooyu dañ leen ne carrément ñun soxlawuñu dañoo yoroon seen ndàmpaay di kii noonu ñu ne leen ñun soxlawuñu lii major kayit la ñu laaj lijjanti nañ kayit yi indi nañ jox nañ major nañu delloo suñu néew
ñooñu buñ bëggee jaale si di baalu si ak ni ñëw si kër gi fii ñi ñëpp a def am na ñu jóge fii ba Guinée Bissau ñëw di jaale si ñoom tam nañ taal seen oto ñu ñëw fii fekk ñu fii ñu jaale si jusqu'à présent gis ñu si kenn. tey jii am na yenn souvenir nga am ak nga xam ne nag mooy Mamadou en tant que mère Amy. Mamadou avant muy gaañu si guddi bi wóor na yàlla moom moo ma jox lu may xëddee moom ma defaram mu xam sax defaram moo togg mu jox ma lu may xëddee mu jox ma ko parce que damaa bëgg soow comme moom moo ko yóbbu kër ga billaay moom laa xëddee un jour boobu. masa mu woo téléphone mu ne maa ngi ñëw mbaa tëdd ma ne ko tëdduma mu defar bool bi ba mu baax mu yóbbu ko kër ga mu ne ma am ci laa ko jël sama jabar mooy foofu ma ne kenn bu mu ko lekk moom laay xëddee ma jël bool bi teg noonu mu ne ma boy ba suba ma ne ko waaw ba suba incha allah néewam laa gis. jot nga gis néew ci ban état la nekkoon. état bu critique état bu métti. ci information yi nga xam ne am nañ ko nee nañ dañoo amoon problème sax pour identifier corps yi est-ce que loolu noonu dëgg la. bon ñeneen ñi amoon nañ problème identifier corps yi mais man mun naa ne bu Mamadou bi moo xaw a tane par rapport yeneen corps yi parce que kooku mu nga gis kanam bi nga xamee kii nii mooy Mamadou. te am na nga koy ñaanal en tant que xaritam en tant que frère. maa koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm. xaral ko jannatul firdawsi. fi mu jógee gëloo ko fi mu jëm suuf sedd ci kawam te lii nii man si li ma jàpp am naa njort ni incha allah rabbi moo nitu aljana la parce que si jihaad la deewee dafa dem jihaad yi yàlla fa la ko jëlee bisu weeru koor yàlla na ko yàlla yërëm xaral ko jannatul firdawsi. sama kàddu bu mujj mooy ñaar ñi fa nekkoon tamit faatu ma leen di ñaanal yal na leen yàlla yërëm xarale nga jannatul firdawsi. mooy état na saytu immeuble yi suma juumul genre chantier bi mel ni surtout immeuble am na ay fi nga xamante ni foofu ngay dem jëlee ay nit ñu war a liggéey saytu liggéey bi balaa ñuy joxe liggéey bi parce que boo xoolee bu ñuy lancer yenn vidéo ñu ngi gis ñeneen ñi dañoo am protection yu ñuy jëlee liggéey mais ñii amuñu benn protection dara Mamadou nu mu tenni bu mu xëyee noonu la liggéeyee protection dara ñoom ñëpp amuñu protection état daan na saytu liggéey yëpp fépp fi nga xamante ne fii entreprise société bii mooy joxe liggéey wala société bii mooy joxe xale yi avant xale yi di dem nañ dem xool yi ñoom nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci kaw ñoom ñooy bopp yu mag yi ñoo war a dem saytu ji ba pare ñu xam ne lii nii am na sécurité wala amul sécurité doomu aadama mun na fa yéeg liggéey te dara du ko dal wala munul ne parce que tey compagnie nu moo sànq moom dèjà ndika na am na njot bu saa defee après vidéo woon ko loolu parce que moom mosumoon xalaat ni sax saa waay dina nangu yéeg si ay jaar liggéey yooyu mais ndogal yàlla kenn mun si dara yàlla foofu la ko wootee donc maa ngi ñaanal ñëpp am jàmm. donc boobu